alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana alhuda bada. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah. barke borom Tuuba barke borom Tuuba barke borom Tuuba. ñu ñëwaat ci waxi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu jëlee ko ci téere sëriñ alxaaji Mbakke. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na moytandiku leen naw seen ay jëf ak rëy, ndax képp koo xam ne mi ngi naw ay jëfam yàlla sunu boroom dina ko bàyyeek ay jëfam, te yàlla sunu boroom képp ku mu bàyyeek say jëf seytaane dina la jëme ci yoonu musiba. yaa sayyidi yaa maalik. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu a dit: évitez l'autosatisfaction et la vanité, car quiconque glorifie son œuvre, Dieu se dissimulera à lui, et quiconque à qui le Seigneur se dissimule, Satan se fera aussitôt son guide pour le mener vers le malheur. The Sheikh said, avoid self-satisfaction and vanity. For whoever glorifies his own deeds, God will conceal himself from him. And whoever from whom the Lord conceals himself, Satan will immediately become his guide, leading him towards misfortune. يقول عبد الله وأحمد خديم من سمعته محمد يقول